ndeysaan mais lu tawut a xam rek dafa yàggul yàlla na ko yàlla defal jàmm Free Assane Diouf you know mais Jole Tall Jole yaa def nii palaat bi lii yaa ko lekk kan moo lekk Jole Tall moo def yaa lekk lii man maa lekk salade yi Jole Tall Jole pikin lu rek amul appétit waaw Jole séjour bi yàgg na de kañ ngay ñibbi Jole waa Dakar namm nañ la de kii yeewi na la de lan la la bon a sotti yaa bañ a dem mu yeewi na ñëpp ci dimanche ga yeewi na ñëpp le 19 na ñëpp dem nga samp sa bopp rek lii ba jàmm la engagement gi ñëw ci Jole waaw mais lii kañ lay jeex engagement bi bis nga jël ci Jole waaw Jole séjour bi kañ lay jeex nag yow tamit yàlla mu gaaw a jeex mu laal bolode asrem nii yàlla mu gaaw a jeex waaw bu baax bi la sol de ooyo foo nag du ñaanu xale nag mais day ñaan bay jooy mais ay dañ boo amee di dimbali say bopp bénédiction de Dieu moo tax bi mu jëndee oto yi ndeysaan danoo jiit la mu ñëw woon